Yow ya defone désobéissance civile
yow ya daw gene def bouclier humain confirmé yow ya def ci sawal bop ne police bi ak gendarmerie man dene na police bo ma woy ak gendarmerie duma wax police ak gendarmerie dama ñew rek jël sama course di wène so ma né lu da waxo ma né la parce que yeen lañ saga won la police et la gendarmerie lañ attaquer yeen lañ wax yeen kumpulu te demba né na dama doon manipuler li gëna metti moy li lay la wax ñaan ay yaay yo xamni yoré won nañ ci ministère tay ñu denk leen der ñoo tok di joy ba joy lo ay mak ay miss yo xamni au moins daan nañ leen sétal ñoo and ak yaay yoy te tay ñoo di ba def seen miss wa miss yoy doon wër di taxawal doon dem ci serigne nan leen ki mu ngi bëgg dé koku day dem assemblée pour fenn jël ben nit bu tuddu cheikh faar né dang koy yobbu assemblée nationale ko xamni da fay fenn ba créer ci usine ci bir kër di fenn ba fenal suñu borom ngéré dang koy yobbu ci dans une institution notre devoir c'est d'établir les institutions bi may danelé moy les menaces sur l'emploi parce que biñu yexé kou len ñëk tek parce que ils ont eu la chance nek bir impôt ils ont infiltré notre administration biñu xolé bugan mu 1020 milliards jaar ci sen loxo Diomaye basiru Diomaye ni moko inspecté won si lañu yéw daal dina am nañ information ku tekki ki xam nañ yor Babacar Ngom am souf barki demba nga ne ko yow do am souf te yow am nga fa souf am 500 millions benen bi azer ñew budul won cheikh yirim buñu comprendre lan moy kenté sansu azer ñu nommé fa xalé bu ndaw xalé bi yexi ñew na fekk sénégalais buy liggéey créer liggéeyam nga ñew ne ko dañuy cassé sa liggéey deuxièmement bi gëna graw nga nommé wat benen xalé bu jigen bu ndaw bo xamni stagiaire la won nga yobbu ko TDS mu ñew fekk société bu melni SCA li ben bass investir ci ay milliards li mu créer ci ay emplois li radio dunia formé nga bind communiqué yobbu ko ci yone da ngay récupérer xalissam wañi fan lañ jëm té ndaw ñi nak dañuy utiliser pour leur faire la sang boule c'est très dangereux li xex bi nak moy sénégal légui yak nañ xol yi bam wo soxor lo nañ nit ñi bañu bok danger bi fofu la nek attention à notre vivre ensemble attention à notre cohésion sociale parce que sénégal kenn bëggante wu le nouveau système il parle jamais d'amour du nous rétan du nous waxtan du nous def lenn lan lañ ñi wax chaque jour ngañ ñi xass jëw wax nit lu bon suñu vivre ensemble la motax ñu wara jog engagé wu sur les devoirs sam suñu démocratie sam suñu liberté pour man fofu lay danelé pour wax lén ni la responsabilité citoyen fiñu jëm ni ku taxaw jamarlo ni yiw ngay am yiw la jamu yalla la ndax rew ku ko yoré fenn rew ku ko yoré manipulation ku jamarlo ñom da ngay jamu yalla ñu jog protéger nos champions jog protéger non danam parce que ñi bëggu ñu danam dañuy sul danam di remercier cheikh birou sek di la wax ni les journalistes am nañ ci part de responsabilité parce que taxaway bi nga am faut ñu former nos journalistes parce que ñom ils ont eu la chance de diviser la presse en deux camps moy tay journaliste bu bokul ci ñom do journaliste patron de presse bu bokul ci ñom do patron de presse presse bu len waxalul lu neex duñ la wax duñ la déglu donc pour ñun la responsabilité c'est les journalistes c'est dire la formation fofu la len ci gëna ñaaxaté di wo sénégalais yépp nak comme nim ko waxé ni parti politique yi gis ngeen fi ñu mujjé barki demba mom mo né won transhumance do am ku nekk togal fa nga tok ku nekk nekkal fa nga nekk mom mo né won assemblée nationale soxlawul majorité pouvoir di ko am tay moy yé wat nañ nga fa soxla majorité pour mëna rek lim rek bo len joxé majorité cheikh oumar diagne dinañu fi indi benen diiné budul diiné bi